say mbir même donte jàpp nañ la sax day traîner wala suñ la jàppee suñ dawalee tuuti ñu indi cas de maladie gis nañ ko ak député boobu. nga xam te ne moom moo def phobie yi. def njombe gu toll noonu kenn xamul nu mu toll loolu. loolu crise économique et crise mondiale la loolu Bougazelli def. soo reetee dans notre pays kenn dootul waxati ay waxam. et concernant les passeports diplomatiques gis nga bu coow li éclaté j'ai entendu Marine Le Pen pointer du doigt l'État du Sénégal. C'est l'image du Sénégal qui est cornue. C'est l'image du Sénégal qui est cornue. Et d'ailleurs même il y a certains pays yoo xamante ne léegi nangootuñ li nga xamante ne moom mooy le passeport diplomatique. nee na foog mu ànd ak visa. parce que golo gu tëb léegi ñu jox ko passeport diplomatique. bañ koy jaay kañ la bi ñu xaw a wàcc. et à l'époque avoir un passeport diplomatique sésame boo xamante ne bii nii loolu c'était nit ki ne la sax dama am passeport diplomatique. nit ki sax da nga koy idolâtrer. C'est vrai. la personne da nga koy idolâtrer. bokkut ak léegi bi nga xamante ni man daal dama jàpp ne gis nga ce régime là. dañoo bafoué tout ce qui était quelque chose un mythe léegi amatul mythe. et réew moo xam ne suñu demee ba amatul mythe y a danger. Est-ce que du absence d'homme d'État aussi moo posé problème aussi du temps de maître Abdoulaye Wade voilà il y avait des scandales quand même mais Abdou Diouf moom xalaatoo woon sax kii donc du coup école de parti yéen ñi nga xam ne vous êtes certes journaliste mais yéen a ngi yëngatu aussi si wàllum politique est-ce que tey jotul ñu tàggataat aussi ndaw yi intégré si langum politique yi. xam nga man ce que je ne veux xam nga man lu ma dul nangu tout le temps. bu ma ko déggee ñu koy wax un homme d'État c'est quoi un homme d'État. on a l'habitude de dire que ni certains messieurs sont des hommes d'État et ñoom ñooy taxaw ci kaw télé yi di saagante ay ndey. ñoom ñooy ay hommes d'État. non je suis pas d'accord. homme d'État mooy koo xamante ni dañu lay dégg ci scandale financier yaay homme d'État non homme d'État boo xamante ni da ngay fuiteloo ay affaires ñooñu ñooy ay hommes d'État. non ils sont dans des stations yoo xamante ne bii ni c'est l'État du Sénégal moo ko dénk en l'occurrence le président de la République qui est le chef d'État le chef suprême de la nation et de l'armée léegi nag ñooñu kooku la dénk. on fait confusion entre homme d'État ak koo xamante ni bii dañ laa nommé tu me dis à l'époque où man tey ay 93 benn exemple rek laay joxe. ay Pape Ousmane Sakho ay ñoom Mamadou Lamine Loum ñooñu tu ne les voyais même pas doon woon sax dégg. ay Djibo Leyti Ka fa Djibo Leyti Ka ñooñu ay ñoom Alassane Daly Ndiaye ñooñu da nga doon dégg en fait suñ la romboon sax da ngay na te dañu doon idolâtrer si monsieur voulait idolâtrer à l'époque un député tey da ngay am sa doom suy jàng sax da nga koy ñaan soo koy ñaanal yàlla na nga doon ministre wala yàlla na nga doon député waaye léegi kenn ñaanalatul léegi xale parce que député ñu am ay sàcc lañ ñenn ñi ay fauxkatu billet lañu defarkatu fauxkatu billet ñii ay trafic pour passeport lañ nekkee di def mais loolu comment veux-tu que les gens puissent te respecter tout à fait dañoo bafoué suñu ay institution wala boog nit ñu ko dénk ñun ñoo ko bafoué te xamuñu ñu leen dénk lan la moo tax dafa baax léegi ñu def li nga xam te mooy enquête de moralité balaa ñu laa jox yenn fonction yi dafay tax ba loolu ngay téye da nga koy crédibiliser mais suñu ay institution yooyu est-ce que nekk aussi politique bi moo dem ba dugg ba léegi ñu ñàkk sax si li nga xam ne mooy seen éthique ak seen déontologie du ma la jaay wax leen parce que vous êtes journaliste mais acteur politique aussi Mbaye Sène gis ngeen ce qui s'est passé avec les élections locales ak liste yi nga xam ne rejeté na leen un peu partout ñu dem ba la justice débouté li nga xam ne mooy préfet yi nga xam ne kenn du leen déglu si wàllum li nga xam ne mooy politique mais finalement aussi nos institutions ban valeur lañ am aussi. C'est vrai que certains sont récompensés par des postes stratégiques. Les politiciens sont récompensés par des postes stratégiques certains. Je m'en passe de citer des noms parce que suñu fi toogee duñ fi jógee. Raison pour laquelle am na yenn direction yoo xamante ni bii nii des scandales de milliards ñu ngi ko fay dégg. mais je ne sais pas si on nomme par compétence ou bien par mbooloo. Comme le poste. Ah, comme la poste. LONASE, comme la LONASE. Qu'est-ce que ça vous fait cette boulimie. SAPCO. waaw xam nga moo tax moo loolu laa la wax léegi nii pourtant dama la introduire ne la. des fois récompense politique la am naa mbooloo am naa nit. et je pense que ni suñu dem booy noter yenn ci yenn direction yi pour man compétence moo war a jiitu. mais dafa manque de compétence. ñaareel bi tu as parlé tout à l'heure de. l'administration territoriale ci élection locale yi moom yu bëree bëri dafa feeñ tout à fait yu bëri dafa feeñ et dañuy jox raison opposition bi des fois parce que nag xam nga suñu gisee ce qui s'est passé ak ce monsieur là du ma sax tudd turam sàcc liste jàmbur Djibril Ngom du ma sax tudd turam vous avez été choqué le fait que le président de la République recevoir plus que choqué
mais plus que choqué. Mais est-ce que duñ ko ranger aussi un militant de l'APR boo xam ne voilà un président de parti moo ko recevoir aussi. Su nekkoon même un militant de l'APR le président ne devait même pas s'afficher ak moom parce que xam nga loolu lan la. mais on est dans un monde politique. waaw loolu da ngay dooleel jubadi. ndaxte kii ñu ngi koy jiiñ sàcc ñu ngi koy jiiñ daw ak liste jàmbur. yow nga recevoir kooku xam nga palais kan lañ fa recevoir wala lañ fa recevoir les 27 lions qui vont aller. compétir. Coupe d'Afrique ñooñu président su leen recevoir pare doo dégg mukk nit ñi coow ko su recevoir keroog waa beach soccer doo ko dégg ñu coow ko les sourds-muets les basketteurs su leen di jox drapeau doo dégg mukk ci këru àddina kenn wax ko mais soo recevoir sàcc da ngay dooleel yeneen sàcc yi sàcc nag dafa bari façon am na ñoo xamante ne dañuy sàcc ganaar ñu jàpp leen am na ñoo xamante ne dañuy sàcc liste parce que sàcc la jëlloo moomu ñu jox la nga dégg na demal def nga jël ko daw moom ne muy am ñoo xamante ni bii tamit dañuy sàcc les ressources de ce pays sàcc la dafa bari façon mais dama jàpp ni j'étais plus que choqué et si c'était à refaire pour moi le président ne va plus. l'amnistie Karim Wade Khalifa Ababacar Sall président de la République agité nañ ko balaa ñuy dugg sa engagement politique vous êtes certes journaliste sportif mais aussi da nga bokk ci coalition bu dippee boppam gox yu bees nekk derrière ki nga xam ne mooy Jack Lark voilà mais balaa ñuy dugg ci loolu mu nekk suñu dernière partie émission ban lecture nga def ci amnistie bi. bon dafa jot on amnistie les faits pas les personnes. waaw. pour man dafa. et ça c'est l'erreur aussi. on amnistie les faits. pour man dafa jot. gis nga président Macky Sall man le discours bi nga xam te ne moom lay tenir le 31 décembre dama koy xaar avec impatience. ah bon. waaw parce que xam nga li tax. li jot a jaar ci 2021 dafa bari. élection yi gis nga liste yi ni mu demee. lu nit ñi di wax comment ça s'est passé ak li jotoon a am au mois de mars. il y a eu beaucoup de problèmes au mois de mars dans ce pays. pays bi xaw na yëngatu. su ma newul yëngatu na sax mais xaw na yëngatu au mois de mars. il a failli perdre le pouvoir. non xaw na yëngatu. dëkk bi yëngatu na ba moom reconnaître na ko ba ne xam naa ndaw yi lan mooy seen problème et dinaa ko saafara. donte ñooñu nga xam te ne nañ dañoo def task force xaw ma pour ne dañuy jàppale président te duñu wax dara lu am solo. mooy ces directeurs là ces directeurs généraux yi nga xam te ne nañ. dañoo def task force ne dañuy jàppale président te duñu wax dara lu am solo heure bu ñu waxee président su génnee désavoué leen. ndaxte dañuy wax la semaine. président génne na leen lii ak lii désavoué leen gis nga dans un pays njiit yaa ko mën a stabiliser comment xam nga ni lii la Sénégalais di xaar ñi la faloon wóolu la jox la une majorité absolue ñëpp ànd ak yow am yaakaar parce que nekk nga président boo xam te ni juddu nga après les indépendances daanaka ñun ñëpp dañoo ne kii kat dina indi lu bees sa démarche la patrie avant le parti ñëpp reconnaître ko ñëpp nangu ko ngay poser ay actes ñëpp d'accord ko yow bala nag laisser le temps nag de gérer mais bañ la bàyyee nga gérer daanaka li nga xamante ne moom nga doon bañ nga nangu ko